Salam gayi, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Tey dañu ñëw ci beneen vidéo comme ni nga ko gisee ci titre vidéo tey dama leen wax ni ñu amee ay points d'entraînement joueur mooy carte bi lay permettre nga yokk say joueurs voilà ni nga koy amee. Gars yi balaa ñoo continuer vidéo mu wax leen ngeen like vidéo ngeen partage surtout ngeen abonné wu te boo leen abonné wu ba pare ngeen activer cloche de notification pour ngeen bañ a rater benn ci suñu vidéo yi nga xam ne ñooy génn après. En fait ñaari astuce yu simple la am. Première bi xaw ma war leen da ngay dem mooy match événement ngay dem voilà match événement am na en ligne nag en ligne yi am na yoo xamante ne boo xoolee dinañ la bindal ay kii point d'entraînement yi nga am mais surtout événement comme bii nii joué naa ba pare mooy européen club bi joué naa ba pare da ngay bës voilà continuer boo bësee nga bës détail mais bu bësee détail di nga xam nag am na ay points d'entraînement yoo xamante ne dina mën a yokk say joueurs et tout mu ngi nii fii 10 000 la 10 000 soo ko boole muy 4 voilà di nga am 6 lii di yokk joueurs yi mooy point d'entraînement yi di ci am 6 yoo xamante ne 10 000 la. événement bu nekk bu ñëwee da ngay xool mooy détail boo xoolee ndax am na ko nga joué ko nga jéem a am mooy point d'entraînement pour yokk say joueurs. mais aussi am naa benn astuce boo xamante ne bu simple la da ngay dem contrat mooy nga jënd benn joueur 5 étoiles boo xamante ne ni muy jar bëriwul en fait wala nga libérer say joueurs loolu tamit benn astuce la mooy nga jël say joueurs yi nga xamante ne 5 étoiles la ak yi gën a suufee ay carte normale nga libérer leen loolu ngay def mais fii xaaral ma wal leen da ngay dem liste des joueurs non en fait dama jum waaw bii nii liste des joueurs standard bi ngay dugg boo duggee nga ba trier prix léegi bon filtre ma def prix bi waaw wala valeur joueur voilà nga xool joueur 5 étoiles nga xool seen prix yoo xamante ne entre 100 000 la ak 50 000 ngay xool nga def valider boo valider ba pare voilà gis nga joueurs yi nii yëpp yu gis nii yëpp 5 étoiles la mais moins de kii lañ jar quoi léegi da ngay jënd mooy ñii nii voilà ñi nga xam ne ñoo gën a ndaw comme ma jënd xawi si woon voilà mais nañ ma ko li may njëkk dem mooy boo ñu la xamee ba pare nga dem mon équipe voilà fii nga libéré ko namu gestion des listes trier par ordre voilà buñ la xamee tag nga jël ko fii boo jëlee nga libéré ko boo libéré gis nga dañ lay may 10 000 points voilà entraînement dañ la koy may ak ay GP yoo xamante ne mën nga kii dajale joueur bu nekk yi nga xamante ne 5 étoiles lañ boo ko jëlee libéré leen dañ lay may ay affaires yoo xamante ne voilà bon vidéo bi jeex na vidéo tous à sa fait tout